waaye RTS tam def ci liggéey bu rafet. généralement xam nga dëkk bi soo amee benn télé dañuy daw. ñeneen ñi duñ ñëw waaye RTS dañoo def esprit de grandeur wane ni ñoom jeune sénégalais bii dem Genève moo leen ñor. waaye du xëccoo. donc ñëw ñoom tamit jàppale ma. ma am ci contentement bu rëy di leen ci remercier di ci remercier aussi waa des médias ñi nga xamante ni ils ont été à la hauteur. est-ce que xam nga ne yaay exemple lu ndaw yi. waaw loolu la yàlla dogal. loolu fardu la. waaw diis na mais ñu santee ko yàlla en plus Ndakaaru méttiwul Sénégal méttiwul ñun jeunesse bu saine la ñu yor ñun jeunesse bu zen la ñu yor jeunesse bu yaru la ñu am loolu yàlla dogal na ko te Sénégal jàmm rek a fi xaj te vraiment diisul trop mais pression la rek boo xamante ni lu ñu war a def dañ ko war a xoolaat. yàlla leelal yëpp Seck. amiin jërëjëf xamal ne kii mooy sa pëlu faramaare. jeex na.